5M TV Sénégal seen YouTube bu am solo abonnez-vous ci 5M TV Sénégal ndax ngay am ay vidéo yu am solo. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tàmm tànn ñu duñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. mbokk yi siifur 5M TV Sénégal dal leen nag jàmm jamono ji nag Sénégal yu bëri daan nañuy jommi jaaxle ci arrestation yu bëri yi nga xam ne jamono ji nag ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi di Sénégal ginnaaw jàpp gi nga xam ne rek daan nañ koy jàppaat ki nga xam ne rek moo di Cheikh Omar Diagne ak ki nga xam ne rek moo di Abdou Karim Gueye Xurum Xaq jamono ji nag lu toll ci 400 personnes la ñu daal di denc ci biir kaso bi mu nekk loo xam ne actuellement doy na war lool ci réew mi di Sénégal saa bu nekk rek ñuy nemmeeku ay jàpp yoo xam ne rek ñu ngi koy jàpp yenn ci ay sénégalais yoo xam ne rek ñi ngay wax ne ñi nga xam ne rek ñoo di kilifa diine yi nañu génn wax ci situation bi nga xam ne rek réew mi ci la daal di nekk saa bu nekk rek ñu fi nemmeeku loo xam ne nag doy na war lool ki nga xam ne rek moo di Ousmane Sonko nag li ñu koy teg ak ñi mu àndal ñi nga xam ne rek ñoo di kilifa diine yi nekk ci réew mi nañu wax ci loolee wala sax ñi nga xam ne rek ñoo di imaam yi nag nañu def ay xutba ci loolee ndax kat jamono ji nag réew mi daan na doy waar lool ndax li ñu nemee ko ci réew mi nag kenn xamul lan la ndax saa bu nekk rek ay jàpp la ñuy dëgg ak ay tëj yoo xam ne tegul fenn waaye nag lu ci mën di am ñi nga xam ne ñoo di sénégalais yi nag jamono ji nag daan nañuy taxaw temm rek pour jëlee fekk nga xam ne rek moo di Macky Sall ndax kat jamono ji ñi nga xam ne rek ñoo di askanu Sénégal dañoo doyal sëkk ci ki nga xam ne rek moo di président Sall ndax kat saa bu nekk rek li ñuy gis daal moo di rek ay wax yoo xam ne rek ñu ngi koy wax yu ñaaw di ko jëme ci moom loolu nag di firndeel ak di dëggal ne ki nga xam ne rek moo di Macky Sall ñi nga xam ne rek ñoo di Sénégal yi jamono ji nag dañu ko daal di mere lool ci li nga xam ne jamono ji nag moom la yore réew mi di Sénégal jamono ji daal Sénégal daal nay doy war lool ndax kat jàpp yi nga xam ne ñu ngi koy jàpp nit ñi daal daan nay jommal nit ñi jaaxal nit ñi ndax kat lu toll ci 400 personnes ñu tëj leen ci biir koso yi loolu nekk na loo xam ne doy na war lool ci réew mi di Sénégal dem sax ba yenn ci askan wi daal di ragal lool wax ci jamono ji nag réew mi di Sénégal ni muy doxee ndax kat soo waxee rek ñu jàpp la tëj la ci biir kaso bi.